Balla Gaye moo tooñ ñun moom duñ làqal fii leen dëkk golf bii leen dëkk Sa Thiès am na yitte si doomu aadama am na respect si doomu aadama te lu mu xew. ngeen ànd ak ñun tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay bu ñu nee Géejawaay rawatina golf ci koñu Balla Gaye Sa Thiès tey ñu fas yéene waxtaanee diggante boobu noonu waaye tamit ñu fas yéene waxtaan yi nga xamante ne moom mooy combat yi nga xamante ne moom lañ jub mais nag ñu am kuñ ci fekk si koo xamante ni Géejawaay dëkk mais laataa loolu dañ koy bàyyi bu nuyoo sa waaj maa ngi lay siyaar. ay dolli ziar jàmbaar. maa ngi am jàmm. ay maa am jàmm bu baax. ci nuyool. sant waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw di leen déglu rek waaw. mais saa yi camouflé nga affaire bi nu mu demee nii ba mu daj de. non xam nga rek danga yor ay njabar yor doom xam nga moo waral sax lii mais ragal lu ñuy def da ragal lu ñuy wax tamit waaw loolu ñu laaj rek ñu tontu la si waaw. tey li ñu koy jiite dafay bokk ci doomu Géejawaay ñu fekk fi nga xamante ne moom mooy golf te bu ñu nee golf mënuñu cee génne Balla Gaye mënuñu cee génne ki nga xamante ne mooy Sa Thiès seen diggante amoon ñagas-ñagas en tant que yéen ñi nga xamante ne yéen a koy dund amateurs yi bi ngeen déggee loolu en tant que ay doomu golf ay doomu Géejawaay noonu ko nu leen def. en tout cas daal bu dee dañaa jote Balla Gaye moo tooñ ñun moom duñ làqal fii leen dëkk golf bii leen dëkk Sa Thiès am na yitte si doomu aadama am na respect si doomu aadama te lu mu xewle day dugg ba si biir koñ bi fii ak tànkam wax ñun ñu dégg mais mbër Balla bu amee combat ñun sax ñoo jóg jom fekk ji ko ndax lan garaam ñun nag dañaa dëkk golf mu ñëw tuxu si fi ñu jël ko bëggal ko suñu bopp xol bu nice la yor mais buñ jotee xaw ma nag luñ mënti jote mais luñ mënti jote Balla Gaye tooñ ndax Sa Thiès am na respect si doomu aadama te jox na ko cër moom Balla Gaye moom mi ko mag bu dee nag am na lenn luñ ñagas-ñagas xaw ma de si yéen sax laa déggee ne dañaa jote ndax man yoruma tegti sax bay connecté wu di xam lu xew mais buñ jotee Balla Gaye moo tooñ. mais lu nga jékki-jékki rek attaqué directement ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye ni Balla Gaye moo. parce que ça am na respect si doomu aadama Balla Gaye sax am na respect si doomu aadama mais damaa xam ne kenn mënul jaay sa morom affaire ban war a mun a jote ku dul Balla Gaye moom rek moo mun a def loo xamante ne moo mun a tax ñoom ñaar ñu duuloo mais bu desee si saa rek am na respect si doomu aadama te jox na cër ñu ko mag waaw luñ munti jote Balla Gaye moo tooñ xaw ma nag lan la waaye moo tooñ ndax moom moo sikk. mais lan mooy problème ak yéen ak waa Balla Gaye parce que damay dégg léegi ñu. benn problème barki Seydina Mohamed ñu ne Balla Gaye amuñu benn problème suñu dëkkandoo bu baax la mais nit lu mu la wan loolu rek ngay gis Sa Thiès kenn musu ko dégg sax si yenn affaires yoo xamante ne ay détails wala affaire yu demee noonu fu mu amee combat dina dem entraîner toog si tànk yi te sax xamul ma la wax te yëg-yëg bu mu am mooy lu mu xewle dina dugg ba fii wax ñu ko par rapport ak Balla bu xewle ñun ñoo ñëw fekk si ko mais Sa Thiès lu mu munti xewle day ñëw ba fii ba suñ mbër bu ndaw bi asib ba mu amee combat sax Sa Thiès daa bàyyi ay yitteem yëpp ñëw ba si biir koñ bi jàppale ko. sax xam lu mu la wax te asib Balla Gaye da doon am combat fa lay fanaan ba fajar ba mu leer nañi te asib mbër la ni moom ak benn boy bu ñuy naan Petit Fall dafa guddi la Balla Gaye bëccëgal ko te dafa am problème ñu tëj ko 2 ans mu ngi dëkk Balla Gaye Casamance leen ko yóbbu Casamance te Balla Gaye bu ne woon kar benn appel rek allo sama jarbaat moo fi nekk wala sama rakk fi nekk au moins nen am nuñ ko mën a jàppaleen te chaque jour signature Balla Gaye ak ñoom signature ñoom Sa Thiès toj nañ bu zemi toj nañ boppam ndax Balla Gaye booy Petit Fall te da doon fanaan di taal ay matt ba fajar chaque jour di toog ay 4 jours du nelaw tey mu am problème te kër Balla Gaye bii la doon fanaan mu am problème Balla Gaye mënul na ko allo mënu ko yónnee 100 francs te loolu rek dafa ñaaw te ñoom bu ñu amee combat lu nekk leen siy daj lu nekk leen siy def man waxuma man de mais Petit Fall moom Balla Gaye ku ko war a jàppale la ku ko war a gestu la parce que guddigal na ko bëjëkal na ko sax xam lu mu la wax mais mbëri ñoom bu ñu amee dara da ngay ñëw toog jàppale leen si lépp mais bu jeexee jeex na ñoo ngi si leneen mais nit ku lay nekkal si naaj bi yow de ko nekkal si naaj bi rafet na tey mu yëgal téléphone am allo dama fa am benn jarbaat même buñ koy dugalal dara ñu dugalal ko dara wala kenn ku mu fay ñaan si ñoom ne ko kii sama mbokk la loolu dina tax ñu xoolee ko booy boobu ba jàppale ko indi ko grâce wala dara mais dara day seetaan booy bi sax boo nee ko ndax dégg nga mbër mu ne la non garaaw te pourtant lu nekk la daj ndax moom bopp bi toj def lépp mais Sa Thiès ak Balla Gaye boo gisee ma ne la Balla Gaye moo tooñ parce que Balla moo sikk. da nga jàpp ne Balla Gaye dafa sikk. sikkul de mais kon buñ jotee buñ dóoloo ñoom ñaar si mbër bu mag bi lay jógee mais du si Sa Thiès parce que ñun ñoo dëkk ak ñoom saa mosuñu wan loo xamante ne mooy loolu kon tey bu demee ba xuloo am rek xëy na saa daa mënul comporter nen wala mu def nen loo xamante ne mooy loolu il fallait kon mu téye boppam. te am ba média yi di si jot ak lépp parce que moom mooy mag
booy bu defee na ko su dul yoon bu ko woowee na ko nii ak naa booy bi na ko def ndax booy bi déggal na ko yow ku la déggal bu xuloo ak yow kay yow grand bi yaa tooñ kon yaa ko def lu war a mun a tax mooy loolu. su ma juumul ci ay waxi sew la Sa Thiès maa ko yor bi mu nekk xale indi ko sama kër jox ko kër takkal ko jabar daa mel ni Sa Thiès lu mel noonu ci la gis boppam. ah Balla tamit bu lépp neex rek mu ne maa def lii maa def lii maa def lële saa lépp lu mu am nii la ko defal boppam nii daa jàpp gars yi di daan ñuy gis est-ce que xam lu ma la wax ñoom ñaan nag xajuma seen diggante mais saa ba mu fiy ñëw waaw ma ne wax dëgg yàlla dafa ñëw comme jàpp daan de te ba mu ñëwee ba tey changé wul melakaan bu mu yoroon démb ak barki démb Sa Thiès moom la yoraat tey ay dimanche samedi fii lay football si terrain bi est-ce que xam lu ma la wax kon yitte boobu moom saa am na ko quoi mais bu demee na maa nga takkal jabar nit mun nga toll si takkal jabar ñu takkal la jabar mais Sa Thiès lépp lu mu wane si arène bi moo ko wanal boppam Balla Gaye jàppul si loxoom di dóor nit ñi ñuy daan de saa mooy jàpp di bëre di daan ku nekk daa boo waxee sax saa danaan dama bëgg a mel ni sama mag kon kooku jox na la royukaay saa yoo waxee mu ne la sama mag ku ko def lii dinaa la jéem a def lii ba tëkk fi Bombardier tout le temps lu ko waral mooy loolu boo waxee Eumeu Sène mu ne la waaju gàtt ji nii naan na la bu demee bay bëreeg Eumeu Sène Balla Gaye moo tax kon saa lan la mun a jàppal Balla amul lenn boo xoolee yow ngay gis di nga xam ne saa amul lenn loo xamante ne moom idole la def Balla si boppam mais Balla moo xamul fu muy teg tànkam waaw ndax Balla bu njëkk bu amee combat du jóge si écurie bi chaque jour takk ngemb mbapat Balla Gaye bu entraîné ba caas bëre def lu nekk si moom amul benn mbër bu muy taxawal si làmb ji mais boo bëggee tappale bu see boole bëre amul kenn koy daan nu mu respecté Tapha Tine nii ba entraîneel ko noonu kum ko def si làmb ji doo doy kum si munti doon nag doo doy. ayca bu ñu juumul sax yaakaar naa ni tànk jàmm del si na ndax keroog ba Balla Gaye di tudd kooku di Sa Thiès gis nañ ko fa mais tamit est-ce que tamit jotul ñu gën ci dox tànk jàmm. waaw jàmm moom mooy lépp waaw te jàmm mooy njëkk mooy mujj te ay fajul dara xam nga te luñ mun a def rafetal ko moo gën waaw saa moom mooy xale te tey luñ munti joteel Balla boo demee na ko baalu ko àq dina ko baalu àq ndax instant yi moom mooy seen waajur ndax seen papa génn na àdduna te ginnaaw yàlla Balla Gaye mooy kilifaam fi mu toll nii kon kilifa la nu mu munti demee sax tongook yooyu war see mun a am lépp war na mun a rafet te sax am na ma la lu mais xëy na nag nit di nga jàpp dara sa xol sax mooy waral ngay indi ay tongook yi wala nga bëgg a coow ak nit munoo coow ak moom il fallait nga téye sa bopp mais bu nu waxtaanee juboo dañuy woo mag yi ñu toog ñu waxtaan sa waay baalu ko àq même bu Balla Gaye tooñee sax Sa Thiès mooy baalu àq parce que saa mooy xale te moom moo bëgg dara si kanamam kee kilifaam la te sa kilifa moom kilifa rek la mën a doon si yow te waaw noonu la. ayca mi ngi noonu léegi nag dañu koy daal di tëjee ak fi nga xamante ne moom mooy parcelle mënul ñàkk tontu Guédiawaye sax la ñu daal di ñëw. mais nag am na benn message bu may jàllale. fan yii passé police golf dafay dugg jàpp ay nit yoo xamante ne dañuy fekk ay nit yu toog rek ñu jàpp takk yóbbu fekk fi ay responsable ay borom jabar ay jaaykatu café kon nit kun tasel si mbedd bi rek jàpp fi 13 personnes yóbbu ñu def leen retour de parquet ñooñu buñ amuloon ay ñaanu waajur ak ay appel yoo xamante ne dañ leen ñaanal mooy loolu police golf dañaa def lu ñuy def ba pare taxaw di jubile nan sànq neen booy def nañ leen retour de parquet ñoom. lan mooy problème bi ñu def loolu dañoo tëb rek duggul. parce que du mu la nëbbu ñoom dañ fee duggati fi lekk fi xaalis lekkati ko fi jàpp fi ay nit suñ la jàppee yóbbu la Malibu wala ñu yóbbu la géej nga jox leen xaalis ñu bala ay temps sax dañuy yëkkati marchandise bi delloowaat la ko est-ce que xam lu ma la wax léegi nag ñoom dañaa jékki-jékki rek dugg fi bu fee duggee loo xamante ne mooy loolu gars yi nag ne duñ leen ko may ndax am na lu ëpp tuuru est-ce que xam lu ma la wax ban demee nag ba xam ne loolu baaxul kun si jéem a jàpp dañ lay colomotif boo dëkkee golf sa carte d'identité am golf moomat police Guédiawaye ku si sa carte d'identité ñu bind si golf dañuy xool nun la sànkee xool nun la colomotifee ba ñu yóbbu la 13 personnes leen fekk jàppandoo rek yóbbu. mais tëb rek jàpp nit yóbbu est-ce que tamit amul lu si luus parce que ñoom. lu si luus ndax bu amoon lu si luus suñu borom du ñëwal suturam ñan jàpp ñëpp def leen retour de parquet dañaa taxawaat ñoom ñëpp ñu baal leen xam ne defuñ dara ay nit yoo fekk ñu tëdd di nelaw nga yee leen jugal. dañ leen fekk seen biir kër wala lan. ko lu ma la wax si biir kër ay biir kër ak mbedd ñu fi toog tëdd di nelaw wala nga féexlu ñëw rek jàpp ramasser yóbbu. est-ce que amul soupçon boo xamante ne dañ ko def. benn soupçon du dara parce que ñoom lu fi nekk xam nañ